ñu ngi nuyu ñëpp di baalu ñëpp ak tey baal ñëpp ak tey ma saw ñëpp ci coono yi comme niñ ko waxee rek ak soxna Aya Bintu Jaw ni mu ko waxee xëy na koñ bi ñun ñëpp ñoo fi nekk te yaakaar naa ne fii doomu Kër Ñang moo fi nekk te ay sën fi nekk te soxla nañ ku leen jàppale comme niñ ko waxee xëy na nag ci kàddu sën yi lay waxee ñoom ñoo ma yóbbante te am na ci ñoo xam ne yàlla dogal na seen liggéey moo leen téye ba teewuñ ci jataay bi waaye seen xol ak seen xel ak seen xalaat yëpp mi ngi ci jataay bi kon nag yéen ñi nga xamee ne yéen a dëkk Kër Ñang yéen ñëpp ñu ngi leen di woo di leen taataan di leen taaral di leen wax ne comme ni ko Aya Bintu Jaw waxee ñi ngi woo ñëpp ci ñu jàppale Mame Mbaye Niang jàppale Mame Mbaye Niang nag comme niñ ko waxee mooy bis bu ñu àggee ca bis ba bis bu ko yàlla dogalee mooy agent bi di fooy bi na ko ñëpp bàyyi xel bu baax fas yéene koy jàppale mu gañe incha allah ñu ngi koy ñaan di ko dagaan te di ko ñaan siñ bi mu def ko incha allah waaw seen yi nga xamee ne yàlla dogal na may waxe ci ñoom ci kàddu ñoo ma yónni ci Mame Mbaye nee nañ Mame Mbaye ñi ngi ci sa kanam ñi ngi ci sa ginnaaw te lépp loo xam ne yaa ngi koy bëgg ci dëkk bi di nekk ci Kër Ñang ñu ngi la ciy jàppale bu baax te bis bu yàlla dogalee yàlla jox la li nga bëgg bu leen fàtte ñu ngi koy dagaan bu baax di leen ko ñaan kon ñi ngi ñaan yàlla suñu borom lépp li ngeen bëgg ak di ko sàkk yàlla defal leen ko te mu gën ci yéen maa ngi nuyu ñëpp di jéggalu ñëpp xëy na temps bi moo xaw a xam ne ñu ngi koy tuub baax wasalaamaaleykum wa rahmatulah. président Papa Diop bi nga xam ne moom parti bi nga xam ne moom lañ nekk ñu bokk gis-gis di la nuyu également ci turu Serigne Mame Mbaye Niang sa doomu ndey sa sëriñ sa xarit ñu lay wax di la nuyu également ci turu Soxna Mariama Touré sa xarit moom it également nekk journaliste national di la nuyu ci turu Soxna Ami Cheikh Niang ak Soxna Ndeye Kébé ak madame Niang ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ànd ci délégation ak sëñ Cissé ak sëñ Fallou Mbacké mii ñoo àndal ak xale yëpp ñu àndal ak délégation bi yëpp di la xamal nañ ne Serigne Mame ku la yëg la ku la bëgg la ku la sàpp la ku la ràññee la ku la def ci xolam la ku la yéene jàmm ak réussite ak lépp lu baax Serigne Mame nag boo déggee ñu koy wax moom lañu suñu président Pape Diop tànnal na ko sëñ Mame Mbaye Niang sëñ Mor Fadiama Niang bi moom laa tànn ci département Mbacké ak Touba mu nekkal ma fa jiite comité électoral bi jiite liste député yi ci département Mbacké loolu nag ñu réeré la yéen waa Kër Niang
war ngeen xam ne président Pape Diop bu doon aw nag mën a fàll rek ak yeel ba ak dënn ba ak baat ba yéen a ko jël kon nag ngeen des bëriwul kon nag ku la defal loolu war ngeen a fay président Pape Diop xoromam naar bi nañ ko fay xorom si naan lañ koy defee ñu wotal Pape Diop nii président Pape Diop yéen ñëpp le 31 na ngeen voté massivement liste bi mu jàll ñu nekk ay député de l'Assemblée nationale président Pape Diop jël assemblée bi ci Macky Sall ak ñi mu àndal génn leen fële ndax nguur ñaari tànk la bu yoree président bi Pape Diop yor assemblée nationale bi di doxal di def di dindi yéen bu boobaa da ngeen xam lan ngeen def mais nag coono yi ngeen wax ak jafe-jafe yëpp yéen a ko war a bañal seen bopp dañ nañ leen coono waaye bu leen waxee ba dañ leen Pape Diop nga xam ne mooy la solution la solution c'est le président Pape Diop taalibe Serigne Abdou Khadre bi taalibe Serigne Touba bi ku baax ku yéwén ku gore ki nga xam ne kii dafa am wóor ko ne am na alal mën a caadulu mën naa bañ a dugg ci problème benn problème mais mu ne Sénégalais yi du mën a xool ñuy sonn nga di suuf yéen di ngeen a tax président Pape Diop di liggéey moo tax mu dugg ci politique moo tax mu bëgg jëlaat réew mi à travers l'Assemblée nationale d'abord en 2024 ñu fal ko bu nekk président de la République Sénégal remplacé Macky Sall loolu mooy sunu objectif kuy wax nag objectif bokk gis-gis leneen la yow xamoo bokk gis-gis lan la ñun nous luttons pour la conquête loyale et démocratique du pouvoir au Sénégal nguur gi lañ soxla dimbali askan wi dugal leen fu baax wàññi léegi lépp loo xam ne nii sànq mooy faju wala jàng wala groupement yi ngeen di wax wala projet yi ngeen di wax président Pape Diop boobaa dina leen ko defal ndax dana xam ne kii ngeen woteel yóbbu ko Assemblée nationale kon nag moom it lan nga fayee mooy mu defal waa Touba Pape Diop mooy président bu am kër am juma am daara ci biir Touba daal bi seen Abdou Khadre yéen murid war ngeen ko fay yéen a ko war a woteel yéen murid yéen a war a woteel Pape Diop keneen ngay woteel doon yu ko tax naam Sénégalais yëpp lay defal wànde yéen a ci raw kon nag ñi ngi leen di gërëm di leen sant le 31 na ngeen bulletin bii mooy bu baax bi le président Pape Diop nekk à l'Assemblée nationale le président de l'Assemblée nationale majoritaire fa diriger le gouvernement Macky Sall nekk seul président de la République au Sénégal bu leen ko bëggee mën naa nekk su ngeen taxawee nag ne xuddi xuddóora di xoole def leen li ngeen war a def bu boobaa ñu delloowaat leen Macky Sall bu takk leen bu delloowaat leen ci yoonu jàmm jërëjëf wasalaam bokk gis-gis président Pape Diop nag bi mu defee tête de liste Alaaji Mame Mbaye Niang di jàmbaari kër ñang di ñëw xale di kër mi di jàmbaar dafa def ki nga xam te ne mooy seen sëñ bi kër Touré bi di jàmbaar soxna Mariama Touré moom la def liste nationale kon yéen jigéen ñi Touba yéen waa Touba kër ñang ku sa kër di dëgg doo fekkaani wala di wuti am boo fa def boo lambee goxi Sénégal lépp gox bu ci nekk ma ngay ràcc te tey si kanamam xanaa am ndox woo te mën a nekk ci ni ñëpp ràcc tey si kanam ngay ràcc ci sànni ci àll ba loolu bu fi amee du fi am te du fi am te du fi amee du fi am te du fi am maa may ngeen di jàppale waaw waaw kon du nga def lu may yëkkati kàddu gi jox ko honorable député son excellence Alaaji Mame Mbaye Niang di doomi Touba Kër Niang jërëjëf ñaanal Serigne Mountakha Bassirou yàlla yàggal ko te wéral ko ba mu àggale naa ñu Serigne Touba yi yëkkati nuyoo bu teg ko suñu loxo kilifa gi bay ak Serigne Modou Fadel muy Serigne Bara Niang ñu yëkkati nuyoo bu teg bu kawe teg ko di loxo soxna Aïda Bintou Diaw ak mbootaay gii nga xam ne moom la bon muy sama dëkkandoo yii nga xam ne ñoo ñu wër ma bokk ak ñoom ndey ak baay ñuy dëkkandoo yu neex a dëkkal su ma ko waxee nag dama koy teg ci hadiis yu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne luy texe doomu aadama ñu ne ko sallallahu alayhi wa sallam nag mooy texe doomu aadama
mu ne nga am dëkkandoo yu baax am soxna su baax soo sa fekk nañ sa réew loolu nag ñun waa Kër Niang yàlla dimbale nañu ko man de intervention bu la dinaa ko dem gendarmerie ak police waaye ku dëkk Kër Niang bëriwul lu ma koy def su ma ko defee dama ko defee kenn du xam lu muy doon te soo koy defee accident lay doon lu ma teg loo xam ne ndoxam yàlla yenn jigéen nag moo mos a dégg ci jubali ku dëkk Kër Niang amul rawatina ñun ñii ma dëkk man de li ma mën a seere ci yéen tamit dëkk ay jàmbaar ngeen nangoo liggéey te jaamu yàlla te bokk seen i kilifa loolu laa xam ci yéen kuy waxal yàlla loolu lay mën a seere jigéen ñi Kër Niang ndax man kenn ku ma jaral di wax lu dëgg yàlla dëgg su ma xamoon ci yéen leneen bu ngeen ma jaral di coono li tax ma ñëw fii tey nag ajal bi bind yow mii mën naa leen ñoo bokk tey ndax waajur ma tëdd yàlla na yàlla doole ay leeram kër gii sama baay moo ko yëngati woon jox ko ne ma sama njaboot nga bokk mu dëkk ci te waxtu mu daan ñëw sëriñ sama yaay ka lay jaar mu mel ne mag moo magoon sama yaay kon soxna Bintu bi ñoo bokk tey mu doxal ko nag doxalee ko rafet li tax it ma foog ko damaa xam ak njàmbaaram ak mu ko liggéeyam fi nga dem léeg-léeg doo ko gis doo ko dégg waaye bu ñu dugg ci kaar yi fii ba Mali ba Nigeria dafay dem di sëb ay bagages kenn xamale ko loolu liggéey ku la dégg mu ne soxla bi dafa naqar déedéet as góor ak julli dafa nangoo liggéey yéen ñii topp ci ginnaaw loolu ba ma leen bàyyi ci ginnaawam keroog bi ma président jëlee di ma def déedéet def ne ma seetal ku la neex ak ku la doy koo xam ne wóolu nga ko nga indi ko ma dugal ko ci liste bi ma tànn ko moom bi ci Kër Niang te xam jikko moo tax xam naa du wax du goree te mbooloo ci ginnaawam te loolu nag bu ma ko defee lii mu àndal laa ko defal li ñu def daal mooy dama bëgg bu si élection yi 31 juillet ñu bañ a nax suñu bopp woote massivement bulletin président Pape Diop bu ñu ko defee wallaahi li ñuy sonn coono bu ànd ak njëriñ lay doon mais bu ñu ko deful dañuy nax suñu bopp te président Macky Sall jàpp na nit ñi ak njàpp yokku na dund bi yokku dugub gi yokku ceeb bi yokku gerte gi yokku lépp meew sax ñu ko daan déggee moom ko déggee loolu nag yéen a ko mën a digal seen bopp jël leen bulletin président Pape Diop bi ngeen woteel ko ñu génn Macky Sall ci assemblée bi président Pape Diop bi ko ñu wuti 2024 seen mois moo fi dese Macky Sall jeexal na buñ demee 2024 ñu woteel président Pape Diop bu nekk président Sénégal bu boobaa yéen waa Kër Niang xaw ma nag waaye kenn mënta te ngeen gis seen bopp ci réew assemblée képp moo ci demoon kenn mënta te ngeen gis seen bopp ci réew ndax commune bii ma ne rek commune bii ma ne rek daaw bi ñuy joxe dugub fii li ngeen di am kenn amu ko ci te dama ko wax xeex kon nañ fuddee doole yi fas yéene réew mi changé ko changé bu rafet yar ak teggin ak woote alxuraan am maanaam suñu ko defee aajo yëpp dana faj ndax ñun nit ñi boo xam ne woote rek. kon nañu woote. woote buñ ko defee dañu am problème nañu woote bulletin bi te fas yéene buñ wootee ba ca ngoon sa ñu gagné indi yéen ak Kër Niang lépp Pape Diop gagné ko loolu mooy suñu sac mooy suñu sutura mooy fulla mooy fayda wa salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh soxna Bintu nag. soxna si ñëw toog alors tegal maa la waaw duus andi leen ma sees doon leen ma sees soxna Jaxu toog ak délégation bi ma àndal soxna Jaxu ñëwoon yàlla si dëkk yi ñëw leen joxe mag yi kii ñu toog yàlla si soxna si yàlla si tegal yi yéen laa wax àll ma jox ko nga ni ma wala lu gënu ma waaw da ngeen a ñëw parce que ñëw leen ànd ñaari sees voilà waaw sama technicien xamal la dégg waay dégg ma sama technicien DJ
waaw waaw kon mu mel ni kii yéen waa Kër Niang ñoo nañ fii ci kër Ajaratu Soxna Bintu ñu mbay waaye tàcc leen na Soxna Bintu mbay bu baax a baax a baax mais déggu ba dara ana ñaareel li tàcc leen na ñaareel bu baax a baax tey fii am na ay ñaareel ba ana ñaareel way waa ana ñetteel la voilà kon Soxna Bintu vous avez la parole nga dalal say gan Alaaji Mame Niang ak seen doléance ngeen wax li ngeen war a wax su ko defee ñu gàttal wax ji rek bu ko defee ñu dem ci yeneen zone. waaw bu fekkee kii ngeen ba pare nag ngeen dugg bu baax a baax Soxna Bintu. sama xarit sama doom ndey maa ngi nuyu bu baax maa ngi sant sama dëkkandoo yi yëpp ndax damaa woote ñëpp ñëw taxaw kenn des mënoon nañ maa seetaan du ma seetaan moom mu ñaaw waaye kenn seetaan ñëpp a jàpp ñëpp a ñëw ñëpp a ma jàppale daal maa ngi nuyu ñëpp di gërëm Yacine Ndaw ak Ndeye Diagne di nuyu ñëpp di leen siyaare sama dëkkandoo yëpp kontaan naa ci ñoom maa ngi leen di nuyu di leen siyaare Mame Mbaye nag fépp fu mu jëm rek ak lépp lu mu nekk nañu woo daan ci wut jërëjëf maa ngi leen di nuyu. waaw tey jii ñu ngi wax bu baax a baax yaa xam ne li waa Kër Niang soxla ki nekk ci dëkk bi nekk ci dëkk bi xoolal ni Alaaji Mame Mbaye Niang soxla xoolal ni suñu ëpp ko dinañ dugg ci kàddoom Alaaji Mame Mbaye bi yamba waaw kon gannaaw lu tax gannaaw lu jox Alaaji Mame Mbaye Niang ah Alaaji Gaye Mame Mbaye ngeen àndal ku ngeen àndal Mame Mbaye la ñu ànd ok Mariama waaw waaw mais moom mooy lu leen neex laaj Mame Mbaye ngeen àndal lu leen neex laaj ok bu gën a defar dëkk bi de il faut ngeen may ko doole ah kii yi nga xamoon nañu yëkkati ngeen yëkkati ko baax a baax a baax bu nekkee ngeen dugal ko ci enveloppe kii waa nga ku la yëkkati sa tey waaw tey ñu boole ko defar dëkk bi ndax kay may leen ngeen jàppale ko kon kano du ma def lu may jox Alaaji Mame Mbaye. asalaamaaleykum mbooloo mi kenn ku ci nekk ñoo ngi lay nuyu sa tur ak sa sant di leen andil nuyoo président Pape Diop mi nga xam ne bii moo jiite suñu parti bii muy parti Bokk Gis Gis jiite également li suñu Bokk Gis Gis liggéey tànn ci dëkk bi nag ak département de Mbacké seen doom seen wëlëre seen xarit seen sëriñ seen dëkkandoo sëriñ Mame Mbaye Niang moom la président Pape Diop tànn Serigne Mame Mbaye Niang moom la président
Serigne Fallou Mbacké ànd ak Serigne Modou Cissé ànd ak Serigne ànd ak madame Nia ànd ak Ami Cheikh Nia ak Maam Diarra soxna Momi ak mboolem xale yi rek ñoom soñu ko ak seen équipe yi ak dëkkandoo yi taxaloo di kër dem ak moom kër ak suñu géwël international Serigne Abdou Bakhay Thioune ci campagne bi wax na dëgg war nañ koy feeñal di ko fësal ndax xorom la ci mbir mi nag baaxee André Diop aussi mi ngi ci ndaje mi ci mbooloo mi ñu leen di xamal ne président Pape Diop tuunewul comme ñu tànnalee Serigne Mame Mbaye Niang sëtu sëñ Modou Fadiama Niang bi doomi kër Niang ji doomi Touba bokk te bee Touba jiite ay commission de travail te noonu di faj seeni soxla di faj bu muy jaam di wax ak yéen di leen lijjanti suba ak ngoon guddeeg bëccëg nekk ci disposition population yi kooku nag kii suñ ko tànnalee ci département de Mbacké juum léegi nag dama leen di wax rek ne président Pape Diop lañ àndal lii la président bëgg ngeen wateel ko ndax nguur ñaari tànk la benn tànk président déjà Macky Sall moom président bi assemblée bi la ñu xëccoo Pape Diop assemblée bi ci Macky Sall ak waa këram ak yeneen parti nga xam ne ak yeneen liste nga xam ne am nañu ci Sénégal président Pape Diop ne su ngeen ko falee incha allah assemblée nationale bi dana fa toogal leen fa bu ko defee lépp lees bëgg a def ci réew bi lees ko mën a def ndax luwaay yi ak li nga xam ne mooy doxal Sénégal foofu lañ koy wotee kon nag yéen tànn leen taalibe Sëñ Abdou Khadir Mbacké bi tànn leen murid bi tànn leen Touba am daara Touba le président Pape Diop bu ko defee sëriñ mi dem assemblée nationale nekkal moom soxna Mariama mii kon nag def leen ci li ngeen mën ak lu ngeen mënul la ngeen fale ay jàmbur bàyyi leen ko fal leen seen bopp fal leen seen dëkkandoo bu seen maam ak soxna Mariama loolu laa amoon ci lu ma ci wax di leen gërëm di leen sant xam ne ñun suba ak ngoon ñooy dëkk ak yéen ñoo dëkk ak yéen ci département bi ak biir Mbacké ak biir Touba jërëjëf ñoo ngi jox nag sëñ Bakhay waaw Alaaji Mame Mbaye Niang waaw bétural waaw Alaaji Mame Mbaye Niang jàmbaar tàntu leen ma ko baax a baax a baax waaye kàddu bi rek kii nekk ci dëkk bi te defar dëkk bi kooku la ñuy jox kàddu waaye tàntu leen ma ko baax a baax Alaaji Mame Mbaye Niang dëkk ci dëkk bi di defar dëkk bi lu ma andi ko ci dëkk bi kon Alaaji Mame Mbaye sa wala ba bu baax dellu sant Sëriñ Touba ñaanal Sëriñ Mountakha Bassirou yàlla yàggal ko te wéral ko même mu àggale naari Serigne Touba yëpp ci sa gox ci barke Serigne Touba yëkkati am nuyoo di ko nuyu soxna Maam Asta Niang di sama kilifa taxaloog soxna Bintu Mbaye mii kër ñu di ko wax soxna Maam Asta Niang bëgg Fallu ñu ngi ñaan yàlla yàggal ko fi te wéral ko di nuyu doom di tedd ji mu dëggal di ko wax Cheikh Mamadou Fadel Bousso di leen sant di leen gërëm di sant waa koñ bi yëpp ci seen taxawaay ci li ñu dëkkee suñu kilifa gox yi ndax kat soxna Maam Asta ñoo bokk baay mooy xalifa sëñ Modou Khari tey ndax ñi bokkal baay ñëpp moo ci mag tey ak maandoo ak lislaam moo tax kenn dëkk muy yëngu yàlla na ko yàlla bàyyee ak rakam yu tedd yi muy Cheikh Mamadou Lamine Bara Niang ak seen rakk yëpp soxna Bintu ñu ngi lay sant di la gërëm di la indi président Pape Diop di wax ne nit wax lépp dégg nañ ko dañoo wax ne daje bi xumb na waxtaan wi neex na discours yi jub na waaye nit du yey boppam da ngeen di fexe ba bu ñu demee le 31 juillet ci wote yi ngeen fexe bañ gañe ci urne yi nekk Kër Niang buñ daa dajee di wax di coow te buñ demee élection ñu gañe loolu dara kon
da ngeen di fexe jël seen carte d'identité yi parce que réew mi métti na dund bi seer na coono yi bari na mais ñoo ko fi mën a jëlee Macky Sall dafa jeexal Macky Sall dafa jeexal ku jeexal nag bàyyi leen ko mu dem ci jàmm na dem ci jàmm ak salaam président Pape Diop ñëw bu ñu watalee mu gën assemblée bi ñu dem assemblée di leen waxal seen i soxla wallahi 16 mois la wàññi defee buñ demee élection président de Pape Diop gën a réew te bu boobaa da ngeen ci gis seen bopp maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm xool leen nag bulletin bi ngeen xamee ko bu ngeen duggee ba ca urne fa ngeen di watee bulletin bi bu leen balaa la moom ngeen di dugal ci enveloppe bi àndaat ak moom génn yéen a def yëpp pour xale ko ne kees gi ci biir ngeen génn ak biir dugal ko ci kees gi ci bitti président Pape Diop bokk gis-gis gagné département Mbacké massivement coono bi jërëjëf ñoo ngi lay sant ñoo lay gërëm di sant dëkkandoo yëpp jërëjëf. ah kon jërëjëf. may leen alaaji maam mbay ngeen mu ñëw may leen ngeen ko mu dugg si. ah su ngeen sa daje bi am na solo de ah. sutura ak yar ak teggin nañ fi andi waaw kenn ku ne xam ne président Pape Diop jàmm rek lay woote moom góor la kër gi la ñëw ba léegi jàmm rek ci la ñuy dox di ko wax ah bëgg Sénégal am jàmm nag moo tax président Pape Diop jàppoo andi liggéey Sénégal jëm ca kanam fas yéene jàppale xale yu góor yi seen coono ku ne xam ne ne xale yu góor yi jeunesse bëgg nañu jàppale seen i waajur waaye am te ñu bunt yëpp fële lañ nekk waaw loolu la suñu nekkee assemblée nationale xale yëpp amul xëy amul liggéey am ci at yi dimbali seen i waajur lii nag pour ñun day wax leneen yaa xam waaw waaye ku sa kër gi dëgg doo wàll yaa ne boo fere waaye dañu bëgg ngeen jàppale waaw. say ndaw la rek fi la ràññee ko ci réewane nag baaxul ok non ça va ah lu ma def lu may soxna moom nekk Ndaya Sidiane ah soxna Ndaya Sidiane ana ko waa jàll si lii kan la ma dee soo baax a baax waaw kon soxna la yaa suuf asalaamaaleykum mbooloo mi asalaamaaleykum yéen waa Daaru Xudoos ñoo ngi leen di nuyu di tàmbalee ci ñëw bi rek soxna Asou Niang nga xam ne moo leen fi indi ak sa maire central bi nga xam ne moo yor seen mbootaay bi ak jigéen ñi ak xale yi yëpp ñu leen indil ñëw président Pape Diop président Pape Diop nag moom la ñu àndal mooy suñu leader moo jiite liste bii ngeen di seen kii président Pape Diop moo ko jiite
wote député la ñu def mu tànn seen doom seen xarit seen sëriñ seen àndandoo seen am di jàmm Alaaji Mbay Ñang Sëriñ Mame Mbaye Ñang mu ngi nii président Pape Diop élage na nga ma jiiteel liste bi ci département bu Mbacké sant ñi ñun ñii muy man Gallo Ñang ak Soxna Mariama ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci liste départementale ak responsable yi jàppale ko moom nag moo jiite liste bi ci département bu Mbacké ak Touba bu gagné inshallah moo leen di nekkal assemblée nationale di faj seeni soxla di dox seen salaam di waxtaan ak yéen problème bu ngeen am ngeen soumettre ko su ngeen xëyee suba ngeen gis ko su ngeen gonte ngeen gis ko président Pape Diop la moo ko tànn xam na bu baax ne diggante Mbacké Touba diine dafay am njëriñ yoonu murit kilifa yi dafa am lu ci joué mu tànn sëñ Modou Fadiama Niang bii bu Kër Niang mais defal naa leen ko seen coordonnateur départemental mu jiite liste ci département bu Mbacké kon nag kii mooy sëñ Mame Mbaye Niang ñu leen di wax rek ne nit ku baax la ku gore la ci mairie Touba élection yi ñu doon def la bokk ci conseil yi moo nekk président commission santé et hygiène ci mairie Touba kon nag yéen kii ngeen amal affaire su ngeen ko yóbbee assemblée nationale seen coor yi ngeen wax ñàkk lumière yi ñàkk ndox yi ñàkk bale ñàkk dispensaire ñàkk leneen ak leneen inshallah mooy taxaw defaral leen ko kii du waru kat moom président Pape Diop la àndal président Pape Diop ñu ko xamul moo nekkoon président de l'Assemblée nationale bu Sénégal ci Ablaye Wade nekkaat président Sénat bi ci Ablaye Wade nekkoon maire Dakar tey mu soxla Assemblée nationale war koo jël ci Macky Sall ak ay gaayam Macky Sall ak ay gaayam nañu wàcc Pape Diop Assemblée nationale demale mais dafa soxna si ñaan mi mooy jigéen di man góor waaw ndax lii dem nag lépp moom la ndax yàgg nañ fi dikk di ñu wax yoo xam ne nii néegul te affaire yi li ngeen di si taabal yi lépp ñun jigéen ñi ñoo koy defal suñu bopp ñoo ngi suñu 100 francs di ñu suñuy 500 di ko cotiser di ko def ñu nag ay jigéen lañ te liggéey doo ko lañ bëgg waaw bu ñu jàppale rek lañ bëgg ca kaw ca kanam waaw madame bi yéen ko liggéey seen loxol bopp. waaw ak omo bi nii
nguur du saaga du ñu wax lu bon du def lu bon pour ñu jot ci nguur nguur jarul lool li ñu wax naan mooy leen le 31 ñëpp dañu voté bulletin bi pour seen président Pape Diop mu gagné assemblée gis ngeen ko yéen ñëpp gis ngeen ko ba bulletin yi jóg ci kaw wala inshallah pour ñu defar réew mi yéen ñëpp da ngeen teel a sangu teel a toilette teel a dem marché xëy na voté mooy wii président Pape Diop jël assemblée nationale bi Macky Sall du mën a dugal benn loi lu leen neex dañuy dugal lu leen neex du ko dugal kenn ku ne xam ne réew mi assemblée nationale daanaka ba mu mel saaga loolu moo fa nekk bu ngeen ko waxee nit ñi fa leen ne président Pape Diop ñoo ngi leen di gërëm di leen sant wa salaam. ñu sant yàlla bu baax sant Serigne Touba ñaanal Serigne Mountakha Bassirou yàlla yàggal bu jógee ko ñu sant Soxna si bu baax ñu yëkkati nuyoo président Pape Diop nga nekk sa loxo nga nekk membre bokk gis-gis liggéey yow ak mbooloo mi nga àndal Soxna Astou yow sama doomi baay nga waaye sama goro nga ndax sama soxna si yaa ma ko ajuloon kon loolu la def lii dama lay sant di la gërëm wax ji nag li ma doon wax waaye dara ñu wax ko léegi li ma leen di ñaan daal mooy bu ñu amee ci bis ba le 31 juillet lii mooy bulletin bi ngeen voteel président Pape Diop mu ngeen ko defee coono yi dana jeex danaa dem assemblée jàppale leen ci seen association bii ndax yéen ay jàmbaar ngeen lii ngeen di def loolu la jullit def loolu la taalibe def nangoo liggéey te jaamu Yàlla loolu rek laa xam ci yéen toujours soo leen ñëwoon moo koy wax mais tey li programme bi xam kat dañoo jógee bu sori ñoo faw la ñëw ci yéen ñoo ngi leen di sant ñoo ngi leen di gërëm tey ñu ngi fekk suñu kóllëre ngeen bu baax li ñu bëgg daal na nit ñi wote ndax ni mbooloo bi toll da ngeen di fexe ba ñëpp ko wote bu ngeen ko defee incha allah da ngeen ko ngeen bëgg maa ngi jégalu ñëpp soxna Astou Sall bi nag seen dëkkandoo la man ak moom ca maire bi ñoo taxaloo bureau bari na lu ñuy liggéey ci notation bari na lu ñuy liggéey ci kayitu juddu yi saa yi boo ko dee sama bureau moom laay moo teg ko ci loxo pour liggéey ko ku jiw la ku nangoo liggéey kon bu fekkee fii sama borom Astou jege sil waay alhamdulilah rabbil alamin ñoo ngi leen di sant ñoo ngi leen di gërëm jërë ngeen jëf beneen yoon waaw kon bu ko defee ngeen may ne yoon waaw kon Soxna Astou ngeen may yoon bi waaw bismillah waaw loolu di déglu bu baax a baax a baax di jéy waaye yéen a nañu waayu di jéy waaw toog leen bismillah waaw ana nga ñu jàll si leen soxna yi ñoo leen toog tegal ñoo leen toog soxna yi ñoo leen toog waa délégation yi nga xam te délégation bi ànd ak Soyebu waa jël leen ay di amoon ba tey waaw fi tey yëpp ay jógee fi yoon soxna daal si lii taw ñëwal ni Macky son yi na ñëw son yi waaw sonorisation bi ci laa nekk nii de maa ngi wax dëgg waa di tegal ñu coow bopp déedéet kee laa wax allo waxuma ñu kee de waaw gars yi soxna si lu mu tudd Adjaratou Soda Touré waaw yéen waa Asalem attaque lu ma sori bu baax a baax xale yi dégg nga dara de ma ne ana awa yi
waaw kon lu ma def lu may jox Soda ajaran Soda nga ñëw fi dara saw gan sama Mariama Touré bu baax bii di jàmbaar bi ngay xara ànd ak ala ci man may dem nag maa may ñëw ngeen tëddale sama ko gis-gis Soda waaw Dia ko baax. di nuyu gan yi nag. Di yokkal soobu waay. di nuyu ñëpp di nuyu soxna Mariama ñu lay nuyu bu baax a baax di la dalal ci askan ñu la fi xaar depuis ci 5 heures ba léegi nag macha allah fii yëpp dafa bëri woon nit waaye dafa xaw a guddee da ngeen a xaw a guddee moo tax ñu bëri dem defari ji reer waaye nag ñu ngi leen di nuyu di leen teew di leen xamal ne nag ñu leen di tàllal suñu loxo di leen sant bu baax a baax nag di leen présenté waale carte bii nag ngeen xam ne bii ngeen war a voté. waaw tàcc na yéen a ngi koy gis yéen bu baax. man tàcc na loolu waaw tàcc na tàcc na waaw foofu la baax bii problème technique waaw bu ñu ba 31 juillet mun ngeen koy leen dugal ci amoo bi muy jàppale jàppale liggéey mais président Pape Diop waaw gis naa ko. waaw maa ngi woon nag ci turu waa HLM nag. Jërëjëf ginnaaw bi ma nuyoo ak yéen maa ngi wax ci turu waa HLM ginnaaw bi ma nuyoo ak yéen nag di leen dalal bu baax yéen gan yi di leen sant bu baax a baax a baax rek ñu ngi leen di taalal loxo nag fas yéene leen a jàppale ànd ak topp ci ginnaaw Mariama bi jàppale leen nag bu baax a baax ci élection yi leen jëm ndal ko incha allah. HLM moom takku nañ fas yéene ànd ak yéen fas yéene na gunge ci élection yi ñu indi fi ndam bi ñëpp kontaan ñi bàyyi woon nag ci turu jigéen ñi nag dëgg yàlla di wax ci turu mbootaayu koñ bi tamit aussi ñi ay jigéen ñu takku lañ wax dëgg yàlla mbootaay boo xamante ne presque man ëpp na ñetti téeméeri nit ñu ngi fii ci koñ bi fas yéene ñoo ànd ak yéen gunge leen nag ci élection yi ba ngeen am ndam ci bàyyi Seydina Mohamed. kon du ma def lu may yëkkati. asalaamaaleykum mbooloo mi kenn ku ci nekk ñoo ngi lay nuyu sa tur ak sa sant di leen andil nuyoo président Pape Diop muy suñu président parti jiite suñu parti jël nag seen doom seen xarit Serigne Mame Mbaye Niang bu Kër Niang sëriñ Sëñ Modou Fadiama Niang bi mu def ko tête de liste départementale bu liste bi jiital ko ji loolu doy ko mu def ko coordonnateur départemental comité électoral bi samp ko ci Mbacké ak ci Touba sëñ Mame ni sëñ Mame Diop ñu gis la kii mooy le coordonnateur départemental mooy tête de liste député inchallah bu gagné moom moo leen war a demal assemblée nationale jël soxna Mariama Touré mii di suñu jigéen di suñu xarit di suñu soppe di sama rak di lépp ci man def ko ci liste nationale bi à la 6e position mu représenté jigéen ñi ci liste bi inchallah su gagné moo ñëw fii ngeen ñëw seen doléance mu dem assemblée nationale di ñëw di dig ngeen koy wax mu jéem a faj seen soxla lépp lu ci mën dana ko def inchallah moom nag jigéen bu baax la nekk fi nag di diggaate mais dafa bëgg changement réew mi ñëpp xam ne nga sonn nañ Macky Sall yàq na réew daa ñu màndal dañoo yàq réew daa ñu ñàndal kon nag bu ma paree ñii
tey moo ñëw di fii ñu jox ko kàddu gi incha allah mu sànni ay kàddu. ay sa waay. ay sa waay. micro bi na la jege. sama nijaay ngeen. soxna micro bi na la jege. maa ngi nuyu sama nijaay da ngeen a ñëw si kër Fatou sama nijaay sama kër maam la yoroo Thiès sama maam ko jàngal moo ko bu école wàññi ay atam Thiès lu yàgg di fi nag sama nijaay la nag moom sama yaay ñu bokk nag di nuyu soxna yi yëpp dina la xamal ne mbootaay bi man maay président bi Gaynde Bee ñoo si topp Gaynde Bee ngi nekkoon jàmbaar ba bëgg a dee jigéen ñëpp bëgg a liggéey am seen fulla am seen fayda mbootaay bi ñu nekk ñaar téeméeri nit jigéen koñ bi yëpp ñu toog mën nañoo seede benn jigéen toogu ñëpp ngi tax di liggéey kon nag bu ñu amee ku mel ne Mariama ñu ñëw suñu koñ bi xam nga ne kii bu demee assemblée suñu coono jeex xam ne dinañu jàppale moom xam nañu li mu bëgg si jigéen ñi moo tax mu ñëw si sooram yi ba pare Pape Diop ñëw këram fii kër Pape Diop la kenn fi yóbbu la bii rek xamee leen ko bi tee bii na ko ñëpp sànni incha allah rabi surtout Mariama bàyyi ko jënd bu baax nga xam ne mbokk jigéen ñëpp rek voilà jërëjëf. waaw waaw kon dama tudd nit ñëpp ñu marché déglu Adjaratou Mariama Touré bi nga xam te ne jàmbaate ñeew xale. jàmm rek alhamdulilah. Ini kampanye ini istimewa dan orang darah dari Hollywood ini biar ini ñëpp kenn ku ne bëggoon naa nekk ci baykat yi ci man waaye am yeneen ñu ko jot ak moom ñoo ko fàttali tànk dama wax ne su fekkee ñu def ci département bi mënuñoo jàll ki mu def ci national bi moom lay mën a jàll te bu sañoon kay dem ci national bi daan neex lay doon mu natt ko ci jub mu mata doon mu natt ko ci jikko mu mata doon moo tax ñu am nga xam daal ñi nga am ni waaye fi na ma jëloon ndax xéewul jikko amul jëloon xéewul ko ñu war loolu daal moo ma nga ko wax yore ngay bokk ñu ñaanal ñoom ñëpp sëñ Tuubaa di bëri daal naa cinq yi dañ ci département bi man ñu may jiitu ci département bi ñu wax ajaat ki na koy ak gis ko mbàccee ko su ñu wax baal la day topp ku ñuy wax am topp mba faal ko ñu wax jaay nañ ko waaye daal ñu ngi ci des bi waaye dama nekk fukki yàlla ñun ñëpp na mooy suñu waaye dana ñu def ko foofa xam nga mbiram xëccoo ñu bu ñu xëccoo te yow nga doon kilifa ñu joxe ñëpp nga xëccoo kilifa ga ñaan ko ñu ne ko man yow da baax na ma xëccoo te ñun ñëpp moo ñu wax te moo ñu gën a yem ci fàtt loolu nag gore moo ko teg te ñun bu ñu joxee gone yi ne mu ne suñu biir ñu ngi ñuy dimbali suñu bari loolu itam sama yaram mi mooy dama koy wax suñu tool bi la loolu bu ñu àndee sama yaram mu ñëw fii
ñoom ñëpp ngay toogal ci kaw baax na sëñ baax na. bu daal di mën a war a am mën kilifa kon ñun ñëpp ñoo dugal ci loolu loolu ñu sax dañ ñaanal loolu nit ak xol bi yaakaar bi am ci ñun ñëpp ñu ay doomi soxla yàlla bu yaakaar jërëjëf Touré ci kàddu yi nga xam ne Alaaji Mame Mbaye Niang daf koy kanamam waaye nag su ma àndee sama ñi ma àndal di samay bopp yi may liggéeyal ñu ñëw ba ci sa kanam yëkkati kàddu yu rafet yii seedeel ma ko fi dama ci mën a ñàkk a delloo kàddu yu cant ndax ku ne xam ne ne Mame Mbaye nii ak seex la surtout sëñ fa Modou Fa Jamal na sa mbokk la waaye mbokk la koo ñor lool bi ñu président Pape Diop xamalee dafa jël bokk bi teg ca kaw mu gënal ko lépp mu yëkkati ma dara jaal ma jox ma cër boo xam ne wax dëgg yàlla jàppoon naa ne fu la boolee ci politique doo ko jox cër boobu damay am kersa sax ci boobu su ma bëggee wax sax dama koy rus ndax cër bu kawe bi ma jox yow nag Touré man dama lay ñaanal gudd fan ndax kilifa mënoo ba fu jëm yóbbu ko waaye fu mu jëm dañ may bu nee surtout sëñ Abdou Karim Touré la dañu may wormaal cëral ma bëgg laa gis bëgg di la dégg te yaakaar naa yëngu yi bariwul lu ngeen ci yëngu su fekkoon ne tijji nga say bunt fii ñun sax duñ jot ci yow waaye ngii nga nu nangul leer na ma man ne nanguloo ko kenn leer na ma moom mii bu jib moom lañ may tagge naan bu Jibril daan ñëw ci Serigne Touba melokaanu waajuram lay mel lii mu ma nangul man leer na ma ne ak njuree la tax ma nangul ma ndax sama nijaay la sama baay la sama goro la kon mënuma koo bañal tàgguwuma ko yëgaluma ko ni jël fii ñëw waaye man de leer na ma ne bis bu ne jaaxle naa ko nga dimbali ma ñaanal ma ci yàlla mu nangu te sasoo ma ca dara nga xam ne damaa bokk ci sa njaboot liste bii président Pape Diop jiital ci sëñ Mame Mbaye Niang sëñ Abo damaa bëgg liste bi bu mu am gàcce mukk ci def liste bii ñëwoon naa fi wax la li ci xewoon lépp ak ka ca jóge ak lam ca namm ngir daaneel ñu ak toroxal waaye bu am ndam mukk te danga ma woon da ngeen ci yëkkati ko waaye da ngeen ci daaneel waaye boobaa tey gisuma dara lu tedd liñ ma waxoon ma bëgg nga ñaanal ci liste bi suñu borom defal ñu ci ndam ci barke sëñ Abdou Karim Touré sa waajur yi nga xam ne ñi ko bëgg te mënuñu laa gis kenn xamul mën ko tey jii su ma ne woon dañuy siyaare bi doomu sëñ Abdou Karim Touré lu waay doon def danga ko bàyyi topp waaye nag xam naa ni yënguwoo ci gënalu la jeex du ma ñëw waaye liste bii nag liste boo war a joxe ndigal la liste bu askanu Màkka Touré fépp moom la liste bu war a am ndam ndax doomu Màkka yëpp maa ci xëccoo da sa njaboot la yaakaar naa la ñaanal ma liste bi am ndam ñu am ndam président Pape Diop am ndam ak ko ku dul yow la yaay sama wéeru wax soxna Mara jërëjëf waa suñu Mountakha Mbacké dem na rek yàlla kii ko xamal ko nag ne ko jàmm ak lu baax rek ci loolu kon nag yàlla mi nga xam te boo yor ndam te da ko jox yàlla moo ko may yàlla xam na kuy am ndam waaye loolu luñ ko kon nag am nañ ci yaakaar yàlla la ñaan baax ko def dañ ci moom mii doon seex la seen boppam ko li ñu fi dolli mooy leen sant di leen gërëm di leen ñaanal itam wóor na yàlla de lii ngeen am fii dañu bari bëgg nañ ko waaye nanguwuma yàlla xam na boo laajoon koñ bi ñu bari dañ xam ne nanguwuma loolu waaye nag mbokk moom bu xamee boo bu saxee ci yow bëgg dara te lam bëgg du loo ay maanaam politique ayut waaye daa am ñoo xam ne dañ cee dugg yàq ko te kenn dañu bari seexlu ko loolu moo ci am waaye nag ngeen góorgóorlu te ngeen di ko sellal ndax ñu bari dañuy wax naan politique fii ci àdduna lay waaye lu am ci lu yem ci àdduna amul loo def fii rek bu ëllëgee dañ la koy fay lii mën nga cee liggéey da am ci ngërëmul yàlla
waaye mën nga cee defit loo xam ne dëgg ci si biir da nga ci am daani yàlla loolu nag mooy jar di musu maanaam bu yàlla dogalee daal bu leen saagante ndax loolu Papa Diop moom mosuma koo dégg ci yooyu dëgg yàlla rek tax may wax mosuma koo dégg ci ay saagante wala ay werante wala ay kii li ma ko xam daal liggéey jàpp njàmbur ci loolu laa ko xam xamante wu ni nit mu waaye maa ngi koy dégg fi ne maa ngi lay dégg kenn ku ne na ngay defee ñu ngi koy dégg waaw li mu dégg ci moom daal mooy ak njub ak jàppum njàmburam mosuma dégg kenn koo xam ne saaga na la wala weranteeg yow li muy def daal lépp ci yoon la koy teg ak dëgg loolu daal laa ci xam ci moom yéen tam na ngeen jaar yoon woowu jaar dëggu jaar ci taalibe jaar ci teggin ndax lépp loo xam ne ay teggin ma yóbbu ko loo ko xas du ko may kon nag lépp lu ngeen di def rek ñu ngeen ci sàmm loolu bu ñu leen di saagaat ba nekk yéen bu leen wuyu bu ñu leen di provoqué bu leen faali kenn yéen daal nekk leen ci li ngeen nekk liggéey parce que yéenee liggéeyal seen Tuubaa ci dëkk bi defe naa loolu moo leen tax a jóg loolu nag bu ngeen ko defee te buy dëgg ci yéen borom dëkk bi moo leen di jàppale ndax moom lu fi waaye di def moom la koy defal kon nag képp koo xam ne pëstéefu liggéeyal seen Tuubaa ci dëkk bi moo nekk ci yow borom dëkk bi ci boppam moo lay jàppale bu fekkee li ngay waxit nag da nga koo wax nii ci kaw rek te nekk ci sa xol nekkul loo nat bu ëllëgee loolu it borom dëkk bi xam na maanaam moom seen Tuubaa moom mooy koo xam ne du nax kenn waaye kenn mënu koo nax noonu la mel moom du nax kenn lépp lu ne nooy nekk dëggal te dëgg te ngir moom du la nax waaye boo ko bëggee naxit nag du sotti kon loolu mooy li nga xam ne moo ci am kon na ngeen dëgg rek jéem góorgóorlu di bu leen yàlla mayee ndam ngeen jéem a liggéeyal boobu dëkk taxawu dëkk bi liggéeyal dëkk bi ndax soxla nañ soxla na ko ndax wax dëgg yàlla amuñu fi woon kenn koo xam ne mi ngi taxaw dëkk bi taxaw boo xam ne taxawaay bi ci war la ñu fi nekk ñëpp daanaka itam seen bopp lañ fi nekk ko wax a wax ba demit sa bopp rek nga fay nekkal fàtte waa dëkk bi loolu nag yéen bu leen ko def bu ngeen demee ba yàlla di def ngeen taxaw boobee na ngeen fàttaliku ne ci dëkk bi ngeen dëkk ci taalibe Sëñ Tuubaa ngeen fas yéenee liggéeyal dëkk bi bu ngeen ko defee rek li ngeen bëgg da ngeen ko am bu ngeen weesu da ngeen weesu wax fi ngeen bëgg kon nag ñu ngi leen di sant leen gërëm ñu nag ñaan la ñuy def ndax wax dëgg ñun politique gu ñu waaye danañ leen ñaanal yàlla defal leen ndam barke Sëñ Tuubaa si rob jërëjëf waaw. asalaamaaleykum waa Daaru Minam. député Alaaji Mame Mbaye Niang Touba Kër Niang
président Pape Diop boo ko gis-gis daf ko tëdd liste fii ci département bi waa nga xiir ki nga xamante ni mooy doomi dëkk bi di doomi Daaru Xudoos Mariama Touré mu def ci kër si Madoula soxna Mariama Touré la kenn ku nekk tëdd liste ku la xamat ab juddoo ab dayuwaayam ab tolluwaayam ak penc mi nga xamante ni Serigne Touba moo ko defal seen dëkk Awa Balla Niang mu def ko tëdd liste ci Touba ak waaye nag bu ñu wëlbati ko def liste nationale ki nga xam te mooy suñu jàmbaar di sëriñ di soxna Mariama Touré di jàmbaar di ñeeñu xale di sëriñ bi gën gor la gërëm la jubbi rëy na jàng na tey dara ñu dugg may waa Touba ak jigéenu Touba ak leen na Mariama baax kon bu ñu fekk see fii soxna Seck du ma def lu may jël kàddu gi ndax guddi na lu dara bi nga xam te ne mooy gan ñi waaw waaw damaa ko dugg nga. asalaamaaleykum soxna Mariama Touré ñëw na kër baayam tubaab gëm na ko. takk nga sa mbokk ba pare ma wax la kii. jege ko baax. kii. na micro bi. maamam Astu Ba la tudd. baayam ak Ndan Touré la tudd. na la jege. yaayam Fatou Seye. dëkk tàmbuluñ kuy war bu baax boo ñëwee ñëw fi. dafa yaay kër baayam lu mu fi bëgg dara du fi def. bu mu fi wàccewul. waa dégg ma loolu wàcce ka ca des. te ambiance ba la. ñaareel ba ba kañ a teel am na kuy turandoo ndax jubboom ak loolu teem ak gënam. dafa bëgg ñëpp ñëpp a ko bëgg. waaye bu ngeen teeloon a ñëw ngeen xam ne Mariama Touré lu mu bëgg dara du fi jafe. maanaam pampalum jaamam doo ko laal sama najaayatu. waaye léegi nag nee nañ leen dal leen jàmm. ñoo ngi leen di nuyu di leen mas na wuti guddi gi doon si. waaye li ngeen fi bëgg da ngeen ko fi am. ànd nanoo ak yéen tey ba suba ndax Mariama Touré nag. ànd nanoo ak yéen tey ba suba ndax Mariama Touré. nee na woo nuyu waa mbooloo mi fi daje yëpp fekk nee na maa ngi leen di sant di leen gërëm nee na di sant bu baax nag soxna Mariama Touré di sant nag waa bopp aussi ne Alaaji Mama Niang nekk ci sama nee na daal mi ngi sant ñëpp mi ngi sant gars yi di wax dal leen jàmm ak liggéey waaw nee na Mariama ak tudd laa la ak tudd sama yow nee na soxna Mariama daal lu ñëw di nag incha allah lu ma tudd ko nee na mooy loolu képp toog ci ak jeex juróom pour cent man sama kii moo koy yéen waa daal ñu naan damay mitin damaa fas yéene sargal président Pape Diop ak incha allah. bu ci benn xale bu amul carte d'identité dugg na ngeen sant nga ñëw lebal ma yàgg ngeen naa leb ci bopp waaye da ngeen ñëw ànd ak man teel la président Pape Diop mitin ngeen mitin Mariama Jadi Joll foofu